أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يعبدون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew wala bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal ci topp gi ngeen di topp vidéo yi di leen wax nag tey nag dañ leen indil benn maanaam secret cat yu spécial. benn vidéo bi mën na am mën nañ ci joxe ñeent secret ñett ba ñeenti secret incha allahu rabbi. cat nag dafay loo xamante ni lu woyof la ci dégg-dégg te lu dangereux lool ci nit. bari na nit koo xamante ni munta dem fenn te li ko waral du dara lu dul cat ju bari rek. bari na nit koo xam ne munta am dara te dara waralu ko lu cat lu bari rek. moo tax tey ñu indi leen ñetti secret wala ñeenti secret yu spécial ci vidéo bi ñu bëgg nga teewlu ko bu baax a baax te nga partagé ko nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax yow mi nga xam ne yaa mujjee ñëw tey seetaan suñu vidéo bi bu fekkee abonné goo ci chaîne bi man nga abonné tey gën a partagé vidéo yi bu baax. yow mi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi dina la wax condition yi ni bokk ci groupe bi. yow mi bëgg a def lu listixaar tamit mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ incha allah. di wax ngeen yokk abonné yi te mboolem secret boo xamante ni dugal nañ ko ci chaîne bi bu leerul ci sa bopp rek mën nga bind sa commentaire. mën nga bind sa laaj ci commentaire yi incha allah rabbi des na la ci indil ay leeral ca na mu gën a leere incha allah. kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi ci njëkk ci secret cat. képp koo xamante ni cat daf la sonal lool da nga jéem a fexe ba wut fatiha bu ànd ak wa in yakaadu muy lii bii ngeen gis ci wet gi muy alhamdulillahi rabbil alamin wa in yakaadu allazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu shikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa ila zikrun lil alamin. nii ngay toppee fatiha bi boo defee alhamdulillahi rabbil alamin bind wa in yakaadu arrahmaanu rahim bind wa in yakaadu maliki yawmi ddin bind wa in yakaadu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bind wa in yakaadu ihdina siraatal mustaqim bind wa in yakaadu siraatal lazina an'amta alayhim bind wa in yakaadu xayril maxduubi alayhim wala daalin amin bind wa in yakaadu. boo ko bindee nii da nga ciy jéem a fexe bind juróom-ñaar nag juróom-ñaar nga ciy jéem a bind. boo ci bindee juróom-ñaar bu la neexee mën nga wut juróom-ñaari reeni ngeer nga boole ko ak saafara si di ci naan di ci sangu. am naa bala vidéo bee jeex dinañ leen wax waxtu wi nga xam ne sangu cat ci la gëne. juróom-ñaari reeni ngeer ngay wut boole ko ak juróom-ñaari fatiha bu ànd ak wa in yakaadu nga sangu ko moom baax na lool ci cat. ba tey ci bokk na ci secret cat yi nga wut reeni ngeer nga wut ko juróom-ñaari reen nga wut ko wut juróom-ñaari fatiha yi yu ànd ak wa in yakaadu nga def ko téere wala ndomba di ko takk moom baax na lool ci cat. waaw wa in yakaadu mbooleem ñiy bind saafara ñëpp koo dem nga wax ko xam na ko. donc daara yi ñëpp xam nañ ko te dafay lu am solo di loo xamante ni nit ñu baree bari cat dañ ko deful muy dara te bari na lu nit di fokk jàpp ne rab moo ko def wala jàpp ne dañ ko liggéey wala dara fekk ne cat rek mooy di ko sonal. moo tax ñu bëgg ngeen teewlu vidéo bi te nii ñu koy waxee tamit képp koo xam ne seetaan ko nga jéem ko def boo ko defee njariñ rek nga ci gis incha allahu rabbi. beneen bi si topp mooy képp koo xam ne da nga jàpp ne cat daf la sonal wala nga jàpp ne lu mel ne rab la wala dara wutal xobi ngeer ñu bare ngeer dañuy jàpp ne ci ay xeetu ci sojog yi rek la baax. dañuy jàpp ne ngeer moom ci maanaam xobi ngeer ci ay sojog façon yooyu la baax. fekk ne xobi ngeer képp koo xamante ni wun nga ko di ko suuroo mbooleem lu nekkoon ci yow ci lu ci bokkut mën na deñ incha allah. boo wutee xob yi nii rek boo xëyee wut ay xal def ci suuru comme ni ngay suuroo cuuraay dafay dàq seytaane
dafay dàq rab, dafay dindi liggéey, dafay dindi cat ak yeneen yu bare bare yoo xamante ni xëy na mënuñu kaa wax ci vidéo bi, waaye lu ñu mën di wax daal fexe leen ba wut xobi ngeer def ko cuuraay di ko suuroo, incha allah rabbi di nga gis ak soppiku ci yu bare bari. ba tey boo jëloon maanaam li ñuy wax taxañu ngeer, ñi dem ci àll bi dinañ ko faral di xam, mooy teeñu ngeer. moom tey jii boo ko wutoon fexe ba def ko saaru xàmb di ci sangu, boo sangoo lu tollook 3 fan nga weer ko ba mu wow nga di ko suuroo, lum fekk ci yow ci lu ci bokk da koy dindi. waaw yii nag dañuy wax lenn ci secret ngeer rek tuuti loo xamante ni mi ngi jëm ci wàllu asraar bokkut ak maanaam bi yeneen fan yi mën nañ ci wax lu bare bari, waaye dañ leen ci xamal tuut pour ngeen gën a fonk garab gii di ngeer. garab la gu am solo goo xamante ni lim mën a lijjanti ci doomu aadama ci wàllu baatin bari na lool, surtout nag juróom-ñaari wa in yàkkaadu nga boole ko ak juróom-ñaari reeni ngeer, way laa nga wut xobi ngeer di ko suuroo, wala nga wut maanaam teeñu ngeer sangu ci 3 fan weer ko ba mu wow di ko suuroo, lu mënta dindi ci yow amut. bokk na ci njariñ yi nga xamante ni dafay dindi cat, nit ku nekk war nga wut benn jaaro di ko takk. jaaro même bu dul secret yi ñu ciy def nga xamante ni yenn secret yi ci bayre lay dox, yenn secret yi ci ubbiku lay dox, yenn secret yi ci yéen, waaye jëmmi jaaro xaalis rek nga wut ko di ko takk, loolu cat du la mënal dara. jaaro xaalis benn boo ko wutoon muy alliance bi boo ko doon takk ko lépp lekk boo xam ne jox nañ ko ci lekk boo xam ne bu bon boo ko lekkee du res, maanaam dina res incha allah rabbi. lépp lekk wala naan bu bon bu la jox mënulu la dara, boo koy lekkee du res incha allah. bu fekkee takk nga jaaro bi nag lu am solo. xam naa dafa nekkul yenn secret yi yoo xam ne lenn ci mbokk yi doon nañu ko laaj, moo tax tey ñu tënkal leen ci lii. xëy na dinañ ñëwaat ci beneen vidéo boo xam ne mooy gën a gudd bi incha allah, wax leen yu bare ci ay secret yoo xamante ni dafay jëm ci wàllu cat. nga fàttali yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné go nga abonné ci chaîne bi, day gën a partagé vidéo yi say xarit ñu gën ci jëriñ. yow mi bëgg a bokk ci groupe WhatsApp bi mën nga ñu contacter ci numéro bi ñu wax la condition yi ci bokk incha allah. yow mi bëgg a def lu listixaar mën nga ñu